aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf ku baax ki yal na yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko daa ngi laaj ba mu solo nga yaa ngi laaj ci alwadul maqud nit ki koy jëfandikoo te yëngu ci wàllu yaxantu wàllu commerce nga xam ne heure yi mu koy def te place ba la koy fekk te bu ko dee def teewlu gam laaj ci yenn jotaay ak wéetaay gi du ko man ndax mën na ko bàyyi ba wàcc waaw li fay du génn waxtu mën na ko bu fekkee day génn waxtu nag na ko def ca nam ko mën rek waxtu bi nag yaa ngi koy junjaale sa naa am ñu wax ginnaaw tisbaar waaye loolu waxoon nañ ci waxate ci duñ tay di ci wax weedul maaxuud daa am ay ni sax yu wuute am na ci nusxa buñ tudde kaamil am buñ tudde xafiif am buñ tudde xaatam yett yëpp nag maaxuud la yett yëpp it ñaari waxtu rek la am te mooy aw xaat yi nga xam ne ku fi mas a jaar ci borom werdu it waxtu yee nga ko sàkkal moom nga ko tànnal te mooy sabaaxan wa masaan ci almajmuhatul kubra mag bi siñ bi leeral na ca lan mooy sabaax fu mu tàmbalee fu mu yem lan mooy masaa fu mu tàmbalee fu mu yem sabaaxan gi mooy ginnaaw boo jullee suba daanaka ba xurbu zawaal mooy ba tisbaar di waaj jot waaye nag lu mu gën a nekk ci laata janti sox bu fekkee jan xas safula laata janti fenk fekkee jan xas fenk lu mu gën a jege moo ci gën masaa an gi daanaka mooy tik takusaan ji rek ba timis di jot waaye bu timis soo ko jot sax dugg ba ñu noddukee daal xëy bot safax foofu la masaa gi yem léegi nag fattaqullaha mastataatum damay faral di wax ne ñàkk ko mën a teewlu dëgg-dëgg ca danga ko ware bu mu la tee def werdu wi def ko ci waxtoom ndax def ko ci waxtu am na luñ cay dàkk waaye nga góorgóoru teewlu sa kem kàttan rek loolu ci nga xam ne rek na la te ñaan yàlla mu dabaata la nangul la mooy gën di ko génne waxtoom waaw ndax waxtu kat moom lu am solo la ci mbir yi rawat na ci tudd yàlla rawat na ci jaamu yàlla yi luñ la sàkkalal waxtu daal waxtu wala ca am solo la yoon te azkar yi cëpp nag dañ koo tënkal sabaaxan wa masaan kon di ko génne sabaax gi wala nga di ko génne masaan gi ñàkk mën a teewlu gi gënul la gën mooy nga defe ko na nga ko mën rek te góor-góor sa kem kàttan ci jox ko xàq dañ ko war a jox bu dee maaxuus gi nag ma wax ne ñett yooyu la heure yooyu ñooy waxtoom waaye bi ñuy wax xaatam nag daa sax ci mbindum si mur lamu job dagana ak kim doonu sëriñ bi mu wax ne ku masaa yor xafiif wala xaatam di ko jëfandikoo ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan boo ca bëggee boolee xaatam bi maanaam ku masaa yor xafiif wala kaamil di ko jëfandikoo ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan boo ca bëggee boolee xaatam bi da nga koy def ginnaaw tisbaar ak ginnaaw timis ak ginnaaw gee nga yéeg ne kon ginnaaw jur juróom yëpp ngay werdu bu dee ko xam ne xaatam kese nga yor na bëgg koo def sa maaxuus ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan nga koy jëfandikoo wala taala axam bi sawaab bu dee li nga laaj nag mooy nit ki ñàkk teewul ndax war naa tax mu faat ko déedéet léeg-léeg ma jox ko sax nit ñoo xam ne dañu ne ba ci réew ma di liggéey naan heure bi may de man la déedéet donte da ngay dawal di ko def sax maanaam moo gën ñàkk gee def waaw moo gën ñàkk gee def faat ko bañ ko def defe ko ca na nga mane teewlu sa kem kàttan la nga ci bëgg te mënoo ko nga ñaan yàlla mu nangul la ko ca bis danañu nga mën ko insha allahu taala wallahu taala axam bi sawaab